sëriñ bii di géeju yàlla naxtil ba mel ni ñeex sëriñ boola mbaajey mbooti biiram mu andi teex sëriñ bamba moom daayir sa baatin ba yàqu ko du door ndaw du merloo mag manul gan teley dëkkam amul xaar ma yàlla ak nit du xas nit ci waa këram deful xëj bu jël saayiram sànge baatinam xañul nit mbiram biiram xañul nit mbiram kawam mbiram saayiram ak baatinam dara yàqu ko ritax naa la paxtab yàlla yow waa ji may sewal ndegam gis nga kem Cheikh Bamba mi tax ma dib géwal ku sempal te sellal nat ko ngoog moom ba lëf desul ci bokkam yam ba jaambur yam ba gaa yi koy dikkal ma jëbal ko saa mbir def muritam te topp ko na kay jóg di mbër moo xam ni mbër yëpp wekk na ko dadu Bamba gaa diineem ja bi jaaw ba yokku ko te diineem ja ak maandoom ga am ba dàqu ko te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàqu ko borom saayir ak baatil la moo tax nu topp ko li lee tax ma wute gaa yu rëy sewal walaf yaa ngi semmal naar ya daa jàng bay walif sëriñ Bamba moo gannaar ya jàngoon ba wanu lef ñoom ñëpp ñu weex ñaa ngi koy raamal ñuul ñaa ngi daw di jëf sëriñ bee fi feeñal ceex bu gannaar ga amti ko Seyxul Xadiim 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 mam Balla ak mam Maram maam Aysa ak maam Sadio maam Jaara bu sama ja Poroxaan mbooloo mi loxo ci kaw ñu màggal sëñ Bamba ko def gudd fan de nii rek dogoon ak melaw Cheikh Bamba baa xug walaf du feeñ ndamoo melaw yonnen ba waa ma ko daa ko jiiñ Muhammadu Abdallahi ngir aw banam la xeeñ dadaa la koy daay defal law beyaa ki seeñ fu ñëw yóbbu ma yoo xam ni seen maam yam ti ko duniyaa ngi mel ni fel fi moom mbaate dënju teeñ borom ay tëndang xamee wuleen ak woroomi teeñ léeg-léeg tax mu daa tuubloo dameel ak ma xaaki teeñ ku mel nii ko am leen moom ne leen wóor ni yaa ko tooñ léeg-léeg tax mu daa tuubloo dameel ak ma xaaki teeñ ku mel nii ko am leen moom ne leen wóor ni yaa ko tooñ li lee tax mu daa tuubloo dameel ak ma xaaki teeñ ku mel nii ko am leen moom ne leen wóor ne yaa ko tooñ Seyxul Xadiim du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom
wurus mbaate xaalis mbaa bëyëg xar naga gëleem la daa buub di jox ñay laaj du kuy ne gëndee këleem waa mew nga neelam sippi bu sippilee nga luum te lool laaju rëy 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 mu fab loola jox la ko melaw Bamba waat xar baax ya jaaxal na gaay biir ba ñooñ kaw ña ak ñooñ suuf ña naa yàlla yaa di buur melaw Bamba waat xar baax ya jaaxal na gaay biir ba ñooñ kaw ña ak ñooñ suuf ña naa yàlla yaa di buur melaw Bamba waat xar baax ya jaaxal na gaay biir ba ñooñ kaw ña ak ñooñ suuf ña naa yàlla yaa di buur di lee tak wala yak naar ya way baax ya yëpp buur xaadam yu ànd ak moom mu far soppi leeni buur ne leen woo ni Bambay waane kum soppi ko ne leen woo ni Bambay waane kum soppi ko ne leen woo ni Bambay waane kum soppi ko ne leen woo ni Bambay waane kum soppi ko gisal say ras gaayam yi daa war ci naaru góor mu te jaay watak luy naw Suleymaan loro ci nguur ñu naa deen mu jël waa Mbàkke def leen ñu di Lingeer far xotti Mbàkke Daaru ay mbedd ñuy bëngeer saxaar gaa ngi dem Tuuba te dawtil ba teggi ko Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xalëf te ñoo yey ni Bamba aaye bur Yàlla moo ko def bu dof bay ganaawal Bamba ne leen ko moo di dof sutubul ba dee dem naari jaanam ya matu ko faral noppi yow Muusa giree gumba ràññeewul bu dégg bëccëg ak leer ak lëndëm gën yëggimbiwul borom xol bu gumboorow borom gëj yu fettagul yoral xaji la tax maa ngi fa kuy xol bu maral mane fu la wammat kooka ngir tumba yorti ko julil nag ci ngën ji yonen ngën ji kuy doomi Haasimi te mooy bàyyi Ibrahima tey bàyyi Xaasimi te moo tax boromam bindu kuy doomi Aadami alayhi salaatullahi batun bi xaatimi malaali wala saabi yaaram ya wax na ko malaali wala saabi yaaram ya wax na ko malaali wala saabi yaaram ya wax na ko Sëriñ Saalihu ka def li nii nu mag ak njuriñ borom lagan ak ndooka borom daara yi ñaar borom géejaan borom xel ko borom gëp ak borom ummul xuraa borom jannatul maxwa Sëriñ Saalihu jooy naa ko jooyu xol yu foor man ñàkk naa waa wurusu foor
jant la moo tax mu muur leerug biddiw yi yow xamal sunu cër yi weet xol yi weet daara yi weet kër yi weet yëgal ni tey ji fépp weet kuy wetileeti amatul miskin yi tey ñëpp a ngi jooy jirim yi ak faqiir yi yooy gone ya ak mag ñaa ngi jooy leen di woo di nax amatul Sëriñ Saali woo donga yi tey ji ñëpp a ngi jooy murid itam ñoom ñëpp a jooy yëgal ni kii ñëpp a ko jooy mel ni moom taxawatul Sëriñ Saalihu donga yi tey ji ñàkk nañ mag ñi ka saaka ñàkk nañ fu ñuy jëleete waaja daan fo bi gone ki tam-tamal aduna yaa ka mën a wor xamoo ku baax xamoo woloor du fi taxaw danga ko war saw melokaan amul solo te xisaale oo wéetal ngenoo sa dem ngi daal jaaxal nanoo yow la nu xam nga dem banoo fu ñuy jëlee te xel mu dal Sëriñ Saali woo moonu daa xamal yàlla yonent ñuy bëggal tarbiya moonu ko defal kuy wuutu ki ci lii amatul jëfam ji rëy na seere ko kullu murid seere na ko tijaan wa xaadir seere ko ku mel ni moom amatul mbooloo mi lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.